Sénégal, attention. Voici Titi. Prince Art présente Titi la lionne. Voici son comeback. Si tu savais tout le mal que l'homme fait, oh mari, si je pouvais dans tes bras nus me reposer. L'album le plus attendu de l'histoire de la musique sénégalaise ñu ne kañ mooy sorti bi le 3 juin. Oui, le 3 juin yow déglu li ci ay mélodie. Un album inédit. Titi ay morceaux yu bees tax la L'album Aïna Mantela, disponible partout, Infoline 77 182 20 82. Kuna mon Titi, bu déglu lii xam ne Titi yegsi na de. Une production de Prince Art. Titi prépare un nouveau album de 10 titres. C'est un album exceptionnel, un album extraordinaire. Bi nga xamante ni tey moom lañ fas yéene découvrir ici même. Alors Titi, d'abord, on te félicite. Merci. On t'encourage. L'album le plus attendu de l'histoire de la musique sénégalaise. Je pense que c'est à tout à nos honneurs et aux honneurs de notre artiste Titi. On est très content, on a fait un bon groupe, je pense que tout le monde est satisfait. Maintenant on va aller dans le vif du sujet, c'est la présentation d'un album de 10 titres. Un album de 10 titres qui a pris énormément de temps, de conception, de réflexion d'abord, réflexion par rapport à l'artiste elle-même, qui a eu à réfléchir, à écrire, pour présenter des textes assez costauds, de réflexion aussi et de conception pour le réalisateur, le producteur, Prince Ibrahima Ndour, qui a aussi œuvré dans ce sens-là, avec toute une équipe diligentée et dirigée par la directrice Madame Ngoné Ndour. Et dans un ensemble, tout a été parfait pour aboutir à ce projet-là, qui quand même va découler aussi sur des événements assez majeurs. Le premier, ce sera le 16 août, Inch'Allah, au Grand Théâtre. Le second événement qui va arriver, ce sera une grande date à Paris, où quand même tout le monde sera convié et on va travailler ensemble. Donc on n'en dira pas plus, on va aller dans le fond, Sidat, écouter 10 titres sous format extrait. Il y a eu 4 titres qui ont été déjà projetés en amont. Maintenant, il y a les nouvelles chansons qu'on va vous présenter. Et là, le technicien, si tu es prêt, je pense qu'on va aller sur le premier titre, Sidat. Alors, le premier titre, ça s'appelle Normal Colonne. On va l'écouter tout de suite, après on revient. Merci Sidat jërëjëf maa ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi Seydina Mohamed sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam di sant sama ñaari waajur di nuyu toute ma famille di nuyu sama jëkkër di nuyu fans yi di nuyu ñooy liggéey ñëpp ak staff Titi bàyyiwuma kenn di nuyu àdduna bi laa wax rawatina nag tey yow ak képp ku fi mënti nekk xam ne ñu ngi liggéey ci presse bi maa ngi am mbégte vraiment dalal leen am mbégte tey ñu bàyyi seen soxla ak seen itte ñëw ci invitation bi nga xam ne moom la leen defal tey maa ngi jaajëfal ñëpp képp ku fi nekk rek nuyu naa la man Titi sargal la di am mbégte. Titi defal nga ñu album bu def 10 titres nga way lu bëri wayal Nobal Colonne wayal ñu jikko wayal ñu sama mbëggeel wayal ñu ndindi wayal ñu may sa seytaane wayal ñu àdduna nii la wayal ñu stage white mine n'est-ce pas wayal ñu tamit wayal ñu nabi wayal ñu ndindi et fukki titre yi sama lay laaj projet bi depuis combien de temps yaa ngi ci
waa Sidaat jël nañu temps quand même parce que boo desee mën naa ne 3 ans yëpp wala 2 ans yi lépp ñu ngi ci liggéey bi parce que aussi comme ni ñu koy wax rek maturité lañ wax donc pourquoi pas ñu jël nag temps liggéey li nga xamante ne moom la nit ñi xame woon ak Titi loolu moo tax ñu jëlal ñu temps def nañu 2 ans wala 3 ans ci gàttal waaw defal nañu 3 ans. ok alors nga indil ñu texte yi yëpp tey da nga woy loo xamante ni ñu méngoo jamono alors on va écouter les titres comme ça nous commençons à décortiquer avec la presse. Donc la presse, on vous remercie. Tout de suite, sans plus tarder, on va écouter le premier titre. Nobel Colonel. société bi ak ni ñuy dundee parce que tamit mag ñi dañuy faral di wax naan jikko de bas âge ni ñu la yaree rek moom nga mën a nekk ci biir kër gi ak moom nga mën a génne ci mbedd bi ak jikko dina tax kenn mën la influencer te bu fekkente ne yow xam nga lii sa valeur xam nga yow yaay kan mais léegi dootoo xam ndax ñi ñu jege la dëkk yi ñu jege la dootoo xam ban influence la tey sénégalais bi am wala doomi aadama ak aw bi xamatoo ndax américain bi la xamatoo ndax sénégalais bi la kon da ci am solo ñu bàyyi xel ci suñu bopp xam ni ñu yaree ñu doxee noonu moo tax nag nga gis ne am na yoo xam ne jaru ko war a tey du tuutal sa morom pour yow foog nga ne yaa ko gën jikko neel sa morom yaa ko gën jikko joxe xaalis ñu yàq deram yaa ko gën jikko ah influence ay nit buñ ko waroon bëgg dootuñu ko bëgg ndax pour yow foog nga ne yaa ko gën kenn gënul fa yàlla ñu defaraat xol yi defaraat jikko yi am na solo. kon tey gis nga jikko yi li ci bëri yàqu na. dafa yàqu ba yàqu parce que léegi gis nga li xew jaratuñu ciy jaar chaque jour nga dégg benn événement. oui da ngay toog da ngay poser question ndax sénégalais bi la. sénégalais teranga def lu baax fayante sa borom ci lu baax loolu la ñu xamee woon. Merci beaucoup Titi et le groupe Body Bagas qui va sortir un album de 10 titres et je vous rappelle que l'album sera disponible demain 3 juin, Inch'Allah, l'album de Titi sera disponible. Et puis Titi vous donne rendez-vous le 16 août au Grand Théâtre pour un événement exceptionnel de Passan. Je crois que l'on ramena de Nechino tout à l'heure. Alors, le numéro du 3e titre, lui, Sama Begel. Qu'est-ce que vous voulez dire?
applaudit s'il vous plaît. Mais Titi sama mbëggeel Titi dafa mel ni yow daal mbëggeel moom ku la ñor ça se voit hein? Ça se voit parce que tout à l'heure on a écouté Nobal Kilonop mais on revient encore ci sama mbëggeel mu mel ni mbëggeel dafa ne si sa xol Titi wax de tuuti dam ngay yëg. waaw xam nga nag man dama xaw a sensible. joyeux sensible tàcc leen loolu waaye elle est sensible. waaw dama xaw a sensible ba nga xam ne même daal na feeñ sax ci sama musique bu njëkk ba da nga daan gis ne dina la xaw a tal tuuti. après Ibrahima Ndour li ñuy liggéey aussi mu naa ma nii nañuy gaawal li wala ni xam nga rek te dama jàpp ne àddina suñu borom moo ñu bëgg. dëgg la ba wàcc ñu ci kaw suuf. kon mbëggeel rek moo defar àdduna. donc il y a que l'amour qui existe dans la vie. waaw il y a rien d'autre. looy def te bëgguloo ko doo ko def. il y a que l'amour. looy wax te bëgguloo ko doo ko wax. dëgg la kon bu nit ñi fàtte fondement boobu lu nit di dox ak lu mën a nekk rek na ko bëggee laal. comme daal bu mel wax ni day jóge ci xol. day dellu ci xol. ci xol rek lay dellu. alors on enchaîne avec après sama bëggeel on enchaîne avec Nini ah. c'est parti. Merci beaucoup Titi. Alors ay sa seytaane Titi xam nga ni ku nekk am nga seytaane waa Titi yow kuy sa seytaane. ah ku nekk ki la yàlla boole la nga xam ne mooy sa seytaane. yow sa àll bi tonton chocolat daal mooy sa seytaane mais seytaane loo ci wax ku nekk ak sa seytaane. waaw man de yow laay xaar man de yow laay seet su ma la gisee nga bëggal ma ku nekk am na ku la mën a bëggal ma. dëgg la mooy comme li ma wax sànq rek xam nga bu fekkente ne yow yaakaar nga ne kii moo lay bëggal mu ñëw bëggalu la rek da nga am la naqari. dëgg la te ku ci nekk rek war nga mën di bëggal ki la yàlla boole. dëgg la waaw mu nekk nag lu am solo loo xam ne daal bëgg na après gars yi déglu ko. ndax thème bi am na solo trop. thème bi am na solo.
Yes. Elle a fait un album exceptionnel après Aduna Nila. Alors Titi, Aduna, c'est des hauts, c'est des bas. Alors qu'est-ce que tu vas nous dire ci Aduna Nila? waa àdduna ni la comme ni ma ko waxee ñu xool jaar-jaaru fi mu ne nii jamono fi mu toll néew ni doole ni yuuxu weer ak weer jege du mën a am pour fay pour njabootam kilifaa ñu jóg di wari dépense pour lan njabootam Oui. feebar yaa ngi ci dëkk bi année dernière ñu ngi naan feebar bi duggoon Guinée ñu ne ci déet bi dañu xool lépp xew Mali Mali dafa xew day waar dëgg la. Sénégal léegi gis nañu fi commencé xew Oui. donc kon ñi gën a bàyyi xel ci àddina am na solo mel woon nii su fekkente ne dafa am lu ñu juux ñu dindi ko sànni mais daal mbiri soppeeku te lépp la war a doon lu àdduna te lépp ci biir àdduna te lépp ci biir àdduna. On salue la présence de Madame Ndour Ngoné Ndour, directrice de Prince Art et le grand producteur au Sénégal, Monsieur Ibrahim Ndour qui est parmi nous ce soir. En tout cas, merci d'être venu. Je vous rappelle que l'album Titi sera disponible demain, Inch'Allah, le 3 juin. Inch'Allah, il y a un album Titi, Biga Khamatini, mon Lembereoumi. Titi aussi vous donne rendez-vous le 16 août au Grand Théâtre pour un événement exceptionnel. Par scène, on enchaîne avec le 7e titre qui s'appelle Stay with me. Stay with me, hein? Stay with me. Donc ça veut dire Reste avec moi. reste avec moi. Titi, reste avec moi là. Just wanna stay with you. Me a who could be for me feel. Woman declare me a who could be for me a who could be for Funk la fête la nina rosimas Dile nam la nil bara Uli yak sunu digante Nyanyo te bahla Was one stay Ever and ever Was one stay We are the quickest Oh
Quelle originalité! On l'applaudit très très fort s'il vous plaît. Mais Guy, on l'applaudit s'il vous plaît. Hein? Vous êtes content ou bien? Un album inédit. Titi ay morceaux yu bees tax la